maire de Dakar ñu ko woowee Barthélémy Dias muy ku ñu bett muy ku ñu rusloo mooy ki nga xamante ni tey mérité wul li ñu ko jox parce que ndax am na conscience que ni moom mooy maire Dakar ndax faluñu ko woon pour mu am arrogance mais faluñu ko woon pour mu jaay indiscipline bu notoire mais faluñu ko woon aussi pour muy def ni damay wax lu ma neex. am lu ñu metti parce que réew mi il faut que ñu xam ne injure publique délit la infraction la te nul n'est au-dessus de la loi. ñu koy wax ne rek ñun duñ la wut ci terrain bu parce que ñun leer nañ xaj ñu si yow peut-être bi gën a ndaw li ñu ko def ci diggante at yi mujj yi ki ci gën a ndaw mën na liggéey sa problème. dégg naa ko nag muy ay menaces di wax ne moom le 30 ña dem tribunal Tambacounda monsieur Barthélémy Dias man ma xam ne Bilal Diatta nee naa la 29 man damay fanaan ji. bu la neexee nga dem tribunal am nga ci droit ñu amuñu problème boobu mais man damay dem soutenir les patriotes de Tambacounda xaar leen ne seen leader rek ñëw défendre ce projet défendre leen. bu fekkee na nga fa ñëw wala yar ñu la bàyyi mais boo doon woon industrie ñu duma la. présenté ñu Sénégal nii les jeunes ñu ne ko naan am nañ amul ci Sénégal man sama jëm Ousmane Sonko amul njariñ ngeen waxtaane amul njariñ mais ngeen waxtaane Sénégal moom njariñ ngeen bëgg Sénégal moom mooy la don de soi pour la patrie boobu lañ Sonko jaay. ñu nekk ay addi digg type de politiciens yu nekk man politicien nga gis ci télévision mu jël 5 minutes mën la waxtaanal ci Sénégal 5 minutes rek du ko def koo gis man koo gis problème mais Sénégal intéressé wul nit ñi te li doon yoon mooy Sénégal boobu moo war intéressé nit ñi